son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye vraiment son excellence waxaale xaram bi xaw na maa rey quoi encore une fois de plus tu es en train de montrer aux Sénégalais que Sénégalais nga personne tout à fait normale tu ne prends pas la grosse tête soppi woo dara ci say doxalin nit normal génn di waxaale xaram discuter avec les vendeurs discuter avec les clients et ben dis donc waxaale ba juboo même su fekkente am na ñuy wax nag cinéma la xar bi xam nga ne mënul jar 160 000 saa waay ku nekk na nga wóolu sa poche nga dem consommer sénégalais waxtaan ak sénégalais yi def comme sénégalais yëpp amul benn lan luy nuroog tappale wala cinéma man sama gëm-gëm encore une fois de plus ci son excellence li mu def waxaale bi mu wax c'est tout à fait normal ñëpp muy wane ni sénégalais ni rek c'est-à-dire da nga war a dafa jox sax fit borom kër sénégalais borom kër sénégalais